أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen baalu àq te di am mbégte ak contentement di àndaat ak yéen fii ci DKS TV te di leen fàttali képp ku abonné gul rek nga abonné fii ci DKS TV ngir ay njëriñ yu ama am solo di fas yéene ànd ak yéen ci biir koor gi njëriñ yu ama am solo ci biir DKS TV lu ki demee ni ki maa fi lay bis bi ak jotaayu koor yëpp di daw ci fii ci DKS TV bu ko defee rek ngeen abonné te bës notification bi ngir lu ñu dugal ngeen man cee jot ak partager vidéo yi ngir mu gën a jëm ci kanam bu ko defee tey dañ leen a andiloon sunnay koor nag lañ andi woon tay andi woon nañ farata yi ñu fas yéene andi sunna yi nag ñett rek la koor ñetti sunna rek la am sunna yi bi ci jiitu mooy teel a dog nag buñ ko waxee mooy bu jant bi sowee rek nga dog waaye li ci gën booy dog nga dog tàndarma wala café dog rek julli boo ñëwee dog di ndogu ak café mburu balaa waxtu wee passé ñaareel bi mooy yéex a xëdd nag buñ ko waxee mooy sa diggante xëdd ak salaatu mu toll ne fukki minute wala fukki minute ak juróom diggante yooyu rek loolu moom lañ naan yéex a xëdd ñetteel bi nag mooy fekk soo làmmiñ bépp wax ju ñaaw nag moom lu jar a bàyyi xel la man nga envoyé message nit rek wala ñu envoyé la ab audio nga transféré ko fekk ne wax ju ñaaw la boo ko envoyé day nekk palaasum ne yow yaa ko wax ju ñaaw moom dafa bëri jar naa bàyyi xel lool te di ko maytandiku te saw làmmiñ ci bépp wax ju ñaaw rek bu ko defee nag tey fii lañ yem ak yéen di leen jox dig daje ci DKS TV ci beneen numéro bu am solo di leen wax ngeen di abonné asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. I just love the way you make me feel.